Cheikh Yérim Seck dama leen di jox benn ñamal tuuti rek laa leen koy defal dama leen ci suyal tuuti xorom. Cheikh Yérim Seck daf fi takk benn gone takk suuf balaa muy takk ay Aïssatou waa ji ndaw si nekk 2STV laa leen di wax balaa muy takk Astu Njoon Cheikh Yérim Seck il y a 2 ans de cela dafa takkoon benn xale bu jóge France takku suuf xale bi bëgguma wax turam pour le moment pour des raisons de sécurité mais Cheikh Yérim Seck bu déggee li may wax dina ko xam Cheikh Yérim Seck ba mu takkee ndaw si daf ko takku suuf ëmbal ko jël 200 millions ndaw si jënd terrain Ngaparou Cheikh Yérim Ngaparou jënd terrain Ngaparou takku suuf laa wax de mu jënd terrain Ngaparou ba mu jëndee terrain Ngaparou ba mu biiralee xale bi ba xale bi am doom mu tudd doom ji mu ca la fase xale boobu pour takk ka mu takk nii tey balaa nag scandalu xale boobu di jóg moom la Cheikh Yérim Seck ne woon moom day wàcc télé yi day génn ci média yi parce que xale bi da koo menacé woon xale bi da koo menacé génnee révélé li nga xam ne loolu la ñu seq Cheikh Yérim Seck daw réseau yi daw télé yi nee na moom yaayoo day bàyyi lépp nee na dellu ginnaaw dem toog bind nee na day dem bind noppalu non gis nga Sénégal dafa nekk réew moo xam ne képp ku fi nekk ci ñaawteef même boo duggee ci biir pax danañ ko wax sa ginnaaw même buñ la suulee nga dem barsàq sa ginnaaw danañu indiwaat sa jëf yooyu ñu teg ko exposé ko àdduna bi yëpp teg ci bët Cheikh Yérim Seck tu es malhonnête tu n'es pas sérieux Macky Sall ñi ko wër vous êtes malhonnête vous n'êtes pas des personnes sérieuses Cheikh Yérim Seck nag dinañu dellu siwaat c'est à suivre danañ la wax jouru ngénte bi danañ la wax nombre d'argent bi nga xam ne moom nga jël danañu joxe fa kër ga nekk ci Ngaparou parce que fi mu ne nii da nga am ay jafe-jafe parce que kër ga kala ko jaay daf ko jaay yeneen nit yaa ngi dem yaa ngi yéeg a ko wàcc ci justice ndax ay jafe-jafe waaye comprendre leen ne lépp loo leen gis ci Sénégal bu ndaw bii lépp loo xam ne dañ ko fi war a wax incha allahu rabbi dinañ ko génnee wax ko pour sénégalais yi xam ko loolu pour muy leer la rek waaye tey gars yi encore une fois mon président bàyyil ma teg nii bu ma nee moom président àndul ak kayit bi comme laal naa moom président bàyyil ma indiwaale ko benn yoon ñu tàggatoo ko moom mi ngi toujours ci nemmeeku tur. Président de la jeunesse, président Ousmane Sonko. Ndiaye Touba ay ñoom Saliou Khalikoum Azura tey maa ngi fi nekk léegi. L'arrivée du président de la jeunesse Ousmane Sonko bu ñëwee fi nga xam ne tey sali. Macha Allah. Li nga xam ne naan Sonko. Ak moom ngeen xamee ko noonu muy doon. Ndeysaan. Toujours dans sa peau moom mi ngi ci tournée politique mi ngi ci nemmeeku tour gone yi bëgg ko lool te dara raxu ci dégg naa nag ñu ngi lay waaj a woo amul problème on attend avec pied ferme